jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. dal leen nag jàmm mbokki internet yu 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara tey ji nag ñu ngi fii ci diwaanu Mbacké ngir rek doxantu ci mbedd yi ngir xool li nga xam ne moo di situation bi nga xam ne jamono ji daan nay am fii ginnaaw bañ waxee ne kii di Ousmane Sonko dana ñëw fii amal li nga xam ne rek moo di ab campagne am moom ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye tax rek ñu génn ngir rek doxantu ci mbeddi Mbacké yi ngir rek xool ban situation moo daal di am fii ginnaaw ba njëgee ne kii di Ousmane Sonko kat dina ñëw fii amal li nga xam ne moo di campagne am moom ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye waaye gis nañ na jamono ji gisuñu kenn koo xam ne daan nay taxaw foofee ci mbedd yi ngir di xaar lu ni mel kon mbokk yi dañuy wéy di leen wan li nga xam ne moo di image yi fii ci diwaanu Mbacké si kanam tuuti ñu dellusiwaat ci ay leeral. voilà mbokk yi ñoo gisandoo li nga xam ne moo di image yi noonu fii ci diwaanu Mbacké waaye gisuñu kenn koo xam ne jamono ji ma ngay xaar lu ni mel ginnaaw bañ jotee ab information ñu ne Ousmane Sonko dana ñëw fii ci diwaanu Mbacké ci kanam tuuti moom ak ki nga xam ne moo di candidat bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye fii ci diwaanu Mbacké amal li nga xam ne moo di campagne am loolu nag di information yi boo xam ne jamono ji mi ngi circulé ci li nga xam ne moo di internet bi mu nekk loo xam ne jamono ji nag gisaguñ benn réaction fii ci diwaanu Mbacké.